asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di beral nuyoo ziare Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi nag bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp mbokk yi tey ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen waxtaane ki nga xam ne mooy bindeef bi yàlla njëkk bind ci nit ñi muy Adama day moom la yàlla njëkk bind ci nit ñi waaye nag fi la fekk ay bindeef yu bari yoo xam ne ñoo ko jiitu woon buñ delluwaatee ci téere bi ñu wax Araisul Majalis dañuy wax ne xalaqallaahu taala al xalqa li yushira wujudahu yàlla day dafa bind mbindeef yi ngir wane ak amam law lam yaxlux lama arifa annahu mawjudun yàlla day bu bindutoon mbindeef yi duñ xam ne yàlla am na waaye am gi mbindeef yi am te lu am lu ne am na ku ko amal moo tax bindeef yi bi ñu amee boroom xel yépp ci la ñu xam ne buñ leen ne yàlla am na day dañu koy gëm àdduna nag dafa jiitu nit ñi ndax asamaan ak suuf fi lañ ko fekk ci bindkat yi boo demee dañuy wax ne njëkk yàlla bind aadama dafa am yeneen mbindeef yi fi njëkkoon a ne am na ñu wax ne ña nga tuddoon xinna ak binna ak jaana wax nañ ne ñoom day ñenn ñi sax mbindeef yooyu jëmm ju mel ne jëmmi kanaara lañ yoroon waaye nag bopp nit lañ yor ak lu ñuy wax jaan nga xam ne boo ko toppee mooy jinne ñoom ñoo nekkoon ci àdduna bi diir bu yàgg yàlla ba leen ci seen coobare ñu nekk fa nu leen neex seen caaxaan yooyu ak seen foya dem ba bari woon ci àdduna ba malaayika yi daa dem kalaame leen ak yàlla daa ne leen bindee fi nga xam ne ñoo nekk ca kaw suuf day nekkaguñ fa lu dul fo ak yàq rek ñi fi njëkkoon a nekk ay mbindeef lañ bindeef la yoo xam ne dafa neex yàlla rek mu bind leen yàlla nag mooy koo xam ne moom laa bidaaya wala nihaaya kenn mënut ne yàlla fii la tàmmalee kenn mënut ne yàlla fii la yam ñooñee nga xam ne ñoo fi njëkkoon a nekk ñoom seen àdduna tukki na yàlla raafal na seeni jamono wax nañ ne bi nga xam ne dem nañ ba seen foma bari woon ak seen caaxaan yi malaayika yi dañoo dem kalaame leen ak yàlla daal di fay yebal ndiiraanu malaayika ngir ñu ñëw jële leen fa mooy ña nga xam ne ñoo fa nekkoon daan fo ak jinne yooyu bi malaayika yi ñëwee rek dañ caa rey ña fa nekkoon ñëpp ñi ñu dàq leen ñu daal di daw dugg ci biir géej gi ñi daw dugg ca xeer ya ñi daw dugg ci garab ya laqatu googu ñu laqatu ci ndox ma ak xeer yi ak garab yi ci la ñu xam ne ndekete ndox mi ak xeer yi ak garab yi ñoo fi jiitu nit ñi biñ dawee laqatu foofee am na ci ñoo xam ne dañoo wax ne keroog bi junne ya fëxee di daw dañ fa wàcc benn njànqas junne su ndaw soo xamante xàmmeegul ñu ne sax ab perantal la malaayika daal di koy këf yóbbaale ko ci seen borom ba ñu demee wax ko ne ko ñoom de daw nañ waaye kii ci ñoom la bokk junne soosa lañ fa téye di ko toppatoo ñoom malaayika ya ba mu màgg ci seen biir di gis ni ñi jaamoo yàlla mu wuteeg lool niñ nekk woon ci ko àddina bi jinne ji màggee nag nekk ci seen biir bu ñuy jaamu yàlla mu leen di xool yenn saa yi muy ànd ak ñoom ci jaamu ga ñuy jaamu wax nañ ne demoon nañ ba ñoom mujj gi bu ñuy jaamu yàlla rek jinne ji day futtiku def yaramu neen du sol benn yére ñu daal di daw mbir moom bi mu leen jaaxalee lañ ko wax seen borom yàlla xamal leen ne saa yu ngeen dematee ca fa ngeen nekk di sàbba saa yu fa dikkatee bu futtikoo rek jël leen matt guy tàkk ruux ko jànqab jinne ba ma nga ci seen biir benn bis malaayika yi ña ngay jaamu borom bi naka mu dikk futtiku rek ñu daal di jël bant boobu daal di ko koy ruux wax nañ ne keroog bañ ko ruuxee rek yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko
daal di def mu daal cay soqi ab ëmb daal di am doom ji tudd Asaasil te mooy Iblis tey. saa yu ñu agsee ci mbiru Iblis danañu ko leeral ñu dellusiwaat ci àdduna ginnaaw bi nga xam ne ñooñu daw nañ ba laqatu ca ndox ma kon àdduna ñoom seen àdduna tukki na kenn nekkatul ci kaw suuf si. yàlla toog ba mu neex ko mu wax ak malaayika yi. wa is xaala rabbuka lil malaaikati inni jaahidun fil ardi xalifatan. mu ne man day dama bëgg a def ci kaw suuf si kuutaay maanaam ñoo xam ne ñooy wuutu ña fa njëkkoon ne. wa is xaala ba nga xam ne wax na kan ma wax yàlla suñu borom lil malaaikati ne leen inni man day jaahidun aji def laa fil ardi ci suuf si xalifatan ab xalifa boobee nag wax nañ ne mi ngi tekki ne mooy wuutu ña nga xam ne ñoo fi njëkkoon a nekk te yàlla jële leen fa. malaayka yi xaalu ñu tontu seen borom ne ko atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yufsiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuxaddisu laka. malaayka yi wax yàlla na leen ne ko da nga fee bëgg a defaat yeneen i bindeef yoo xam ne ñoom day buñ ñëwee dañuy def ña fi njëkkoon a nekk nañ doon def rek muy yàq ak fo ak tuur deret ndax ñoom day loolu lañ fi nekkee woon ba tax ñu jëlee woon leen fa nga tukkal seen àdduna nga bëgg a toogati ba mu neex la nga indiwaat ay bindeef buñ dikkeet na ñee doon def dong la ñuy defaat. xaala yàlla di wax ak malaayka neen inni ahlamu maa laa taxlamuun man maay ki xam li ngeen xamut ñooñee doon yàq dama neex ndax maa leen bindoon ba leen fa ñeneen ñi may bindit maa xam la ma namm ca ñoom dem leen toog te déglu ma. malaaka yi daal delluwaat ca seen barab continuer seen njaamam yàlla bàyyi ak yàlla ak la mbëgg. inna allaha taala lama araada xalqa aadama alayhi salaam wuxiya ilal ardi bi yàlla demee ba bëgg bind doomu aadama dafa yónne ci suuf sa kam yónni daf ko wax ne ko inni xaaliqun minka man day aji bind laa joo xam ne dama bëgg bind ci sa jëmm ji yow suuf ay bindeef yoo xam ne minhum man yaxtiinii su ma leen bindee ba noppi dana am ñu ma topp wa minhum man yaxsiinii su ma ca noppee dana am ñoo xam dañu may moy. kon yàlla moom bi muy bind doomu aadama yi waajoon na mbind moo xam ne buñ ñëwee ñii dañu moy ñii topp minhum man yaxtiinii wa minhum man yaxsiinii waaye nag bu boobaa fa man ataaxani minhum addaxaltaxul janna ku ma ca topp ma tàbbal la ci sama yërmande te mooy àjjana wa man xasaanii ku ma ca mooy addaxaltaxul naar daa la tàbbal safara. bi yàlla waxee loolu jibril yónni ko jibril daal di ñëw ci li ñu ko yónni li yati bi xabadatin min turaabiha jibril ne ko yàlla ma yónni nee na ay bindeef yu bees la bëgg yu fi musta am te ci sa jëmm ji la koy bind. suuf ne tekk di ko déglu daal di xam ne kon moom day am na bindeef yu nar a soqeeku te ci moom la ñu bàyyi ko waaye nag li ko ci jaaxal daf ne ko am na ci ñoo xam ne àjjana lañ jëm suñu ma toppee am na ci ñoo xam ne sawara lañ jëm. suuf si daal tontu jibril ne ko inni a'uuzu bi xissatillahi lasi arsalaka an taqusa minni say an yakunu fihi xaddan li naari nasib maa ngi muslu ci màggu yàlla mi la yónni ngay tibb ci sama jëmm ji loo xam ne ëllëg day am cër ca safara mee. bi mu musloo ci turu yàlla rek ak turu yàlla bi ni mu toll ci malaayika yi jibril dafa fëx rek daal delluwaat ca borom ba mu eggee ne ko dem naa ca jàmb mu yónni muy suuf wax naa ko li nga ma wax waaye nee na mi ngi muslu ci sa màgg ak sa daraja may tibb ci jëmmam jooj di la ko indil nga cay tibb di ci bind koo xam ne ëllëg day am cër safara. fa amarallahu azza wa jalla mikail yàlla di woo mikail daal di ko yónni fa ataal arda mu daal dikk rek ca suuf sa daal di koy wax la ko jibril waxoon ne ko yàlla ma yónni ngir na dafa bëgg a def ay mbindeef yu bees te si sa jëmm ji la koy def mbindeef yooyu nag bu leen bindee ñii buñ ko toppee àjjana leen tàbbal ñii buñ ko mayee mu tàbbal leen safara suufit dellu waxaat ko la mu waxoon jibril moom itam moom mi ak mikaayil mu delluwaat ca boroomam. bi mikaayil delloo yàlla woo ku ñuy wax malakal mawti daal di koy yónni na ko fa ma yónni woon jibril yónni fa mikaayil ñu dem te indi luñ ma fa demal nga tibbal ma ca suuf sa nga indil ma. malakal mawti wàcc ci suuf wax suuf ne ko yàlla ma yónni ngir ma tibb ci yow loo xamante ni ne da ci bind ay bindeef suuf daa koy wax la mu waxoon ñee malakal mawti daal di jatt suuf rek tibb ca ñeenti tibb yu bokkul. wax nañu da caa tibb suuf su ñuul suuf su weex suuf su xonq suuf su soon daal di fëxal rek wuti asamaan.
moo tax bi mu dikkee rek yàlla daal di koy dénk wàllu ruuy ndax moom fulla jëm am ba mu dikkee dafa jatt suuf tibb ko moo tax saa yu soxlaa doomu aadama day dikk rek rocc ak ruum dem yoonam. malakal mawti ba mu indee loolu yàlla daa koy dénk ruux jaam yi muy nit ñi. mu daal di ko yónni ko wutal ko ndox wax nañ ne wutal na ko ñeenti façon yi ndox. wutal na ko ndox mu neex ak ndox mu naqari wutal na ko ndox mu ñuul ak ndox mu weex. bi mu indee ndox yooyu daal di koy booleeg ban bi yàlla daal di koy gaase jóg ci buntu àjjana bu ñu wax firdawsi. malaayka yi saa yu xëyee rek àjjana ju mag joojee nga xam ne moo gënoon rëy ci àjjana yi ñu koy wax firdawsi fa la ñuy yéeg di dem ak ka ñëw. ñu gis jal bi ne mëng rek rëy ba jaaxal leen xamuñu lu jal bi jaloo ñu koy laaj ci seen biir li lan la. malaayika yi nekk foofee fa ñu jaamoo yàlla saa yu ñu xëyee dem bu seen waxtu dellu jotee ñu delluwaat waaye saa yu ñu xëyee rek ña ngay romb jal boobu ndaka jal ba mooy jal ba nga xamante ni ne moom la malakal mawti tibbe woon ci suuf yóbbu ko yàlla boole kook ndox ma dal di koy gaase di xaar saa yu ko soobee. moo tax hal ataa alal insaanu xiinu min ad-dahri xiinu googu day wax nañ ne mooy ñeen fukki at yi nga xamante ni ne aadama nekk na ko ab ban bindaguñ ko. ñu jóg ko ca buntu àjjana malaaka yi di ko dëggate di dem ak a ñëw. iblis ma nga ci seen biir moom itam di ànd ak ñoom waaye iblis jaamu ko te yàlla la woon kenn dàq ko woon a jaamu yàlla fenn fu ci nekk daan na fa sujjóot daan fa jaamu yàlla. am na sax ñoo xam ne wax nañ ne fii ci àdduna bi di suuf si day fépp foo teg tànk di dox te jaan màttu la fa rek xamal ne iblis mas na faa këpp ab jëm. kon iblis am na lu mu seq ak jaan. bi yàlla demee ba mu soob ko daal di bind doomu aadama keroog bi mu ko bindee ba noppi dafa ëf ruux gi mu jaar ci bakkan yi bi ruux gi duggee li mu njëkk def rek mooy tesli. kon doomu aadama bi ko yàlla bindee ba noppi ba def ci moom ruux gi li mu njëkk def rek mooy dafa tisli. bi mu tislee ruux gi di dugg ci cër yi ba yegg naka mu yegg rek li mu njëkk a wax bi mu egsee ci làmmiñ wi mooy dafa wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. kon li mu njëkk a def mooy dafa tisli li mu njëkk a wax mooy dafa sant yàlla. lii la doomu aadama njëkk a wax bi ko yàlla bindee. mu nekk ku wéet ndax moom mooy jëmm ji njëkk awa amagul mel na moom rek moo am moom aadama. ci la ñu xamee ndekete kon aadama moom ci suuf si lañu ko bindee ban la. moo tax boo demee ci yenn ci bindkat yi ñuy wax ne liggéey bi yàlla liggéey aadama ci ban muy suuf moo tax saa yu faatoo dañ koy suulaat ci suuf si boo demaatee sulli ko doog fa fekkaat ndax suuf sam doon lay delluwaat. malaayika yi nag yàlla daal leen di bind ñoom ci leer moo tax seen mbir yépp dafa leer duñ mooy yàlla duñ def mukk lu dul lañu leen sant te seen dund yépp mooy sàbbal yàlla seen lekk ak seen naan mooy tasbiix ak taqdis. kon malaayika yi amuñu góor amuñu jigéen seen liggéey lépp mooy tasbiix ak taqdis. iblis it ma nga ci seen biir di jaamu yàlla comme ñoom niñ koy jaamoo waaye bu leen fàtte ne iblis mi ngi bàyyi ko ci jaana jooju muy jinne jooju. kon ñett ñu bokkul daal nañu am jinne am na fa malaayka am na nit am na di kenn moom rek wéet. bi mu nekkee di wëndeelu moom aadama bu mu yàgg rek mu daal di nelaw te di diir bu yàgg di nelaw. bi mu nelawee ba ci kanam rek sunu borom daal di koy def mu yeewu ndekete diir li muy nelaw yàlla bind na ci moom wax nañ ne ci faaru càmmoñ gi ci la damm bind ci jëmm daal di koy tuddee xawaa li annaha min say in xayin. bi aadama yeewoo rek dafa gis jigéen ju toog ci wetam mu jaaxal ko lool ndax moom mi ngi wër ba ko yàlla bindee ba tey gisul kenn mu daal di nelaw ab diir yeewu gis jigéen ci wetam mu daal di laaj lii lan la. yàlla ne ko kii de xawaa la tudde naa ko xawaa li annahu min say in xayin ndax maa ngi ko bind ci luy dund. kon aadama ñu ngi ko bind ci ban bi awa ñu bind ko ci aadama. moo tax mu ngi ca bopp surat Nisaa yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha.
aadama mooy ki yàlla njëkki bind, awa ñu bind ko ci aadama, yàlla def ci ñoom nag ñu dem ba ami doom, loolee ak see guñ ca. aadama nag bi mu ñëwee ndax dafa ñëw rek yàlla la koy wàcce ci suuf mu nekk fi, déedéet, yàlla dëkkuloowu ko ci suuf. yàlla dafa woo aadama ne ko yaa aadamu uskun anta wa zawjukal janna fa kuulaa min haysu situma wala taqraba hazihi sajara fa takuna mina salimin. mu ne ko lii de mooy aljana, mooy seen dëkkuwaay, dal wa mat sa soxna mi awa ngeen dugg ci biir. bu ngeen duggee nag lépp lu ngeen fa gis rek lew na leen, lu leen ca neex def leen, lekk leen, daal leen tuddal ne garab sàngam nag moom bu leen ko laal, bu leen ko jege. kon ñoom ñaar dem nañ duggi aljana. kon aadama bi ko yàlla bindee rek wàccewu ko ci kaw suuf si, da ko yebal mu dem aljana. bi aadama jugee rek yàlla dafa wax malaayka yi ne usjudu li aadama, sujjootal leen ko ngeen nuyu ko, màggal ko muy gan googu. fa sajadu illa iblisa, ñoom ñëpp ñaar dorot ak jëfe ndigal li daal di sujjoot. iblis rek ka ca bañ, moom lam yakun mina saajidin. moo tax mu ne wala xadda xalaxnaakum suma sawarnaakum suma xulnaa lil malaykatu sujudu li aadama fa sajadu ñu daal di sujud illa iblis ba mu des iblis lam yakun nekkut mina saajidina bokk ci ñu doon sujjoot. ñoom bi gan gi ñëwee rek yàlla daf leen a sant ne leen sëgg leen ngeen màggal ko, waaye nag bu leen ko jaamu. ñoom ñëpp ñaari rot rek daal di dal ci suuf daal di koy sujjoot, ngir ne gan la, yàllaa ko bind te ndigal la lu bàyyi ko ci yàlla. waxoon naa leen ne malaayika yi laa yaxsawna llaaha maa amarahum yafaluuna maa yu'maruuna, lañ leen digal rek la ñuy def, duñ mooy yàlla ci genn anam, ndax ñoom ci leer lañ leen bindee. iblis mii nag waxoon naa leen ne bokkut ca malaayika ya, moo tax bi ñëpp sujjootee moom mu lànk sujjootut, ak leer moo nekkul ci moom, moo tax dawadut lañ leer ga nekk ci ñoom doon dawal, ndax ñoom ñi leer nekk ci ñoom day dañoo sujjoot, waaye moom ak leer nekkul ci moom, moo tax biñ sujjootee moom mu lànk sujjootut. iblis bokk na ci li tax mu gënoon na bañ aadama, dafa yàgg romb di gis jal boobu nag mënu ko romb guddeeg bëccëg, benn bés rek jal ba doon jëmm nga bëgg koo sujjootal, moom daal loolu la nanguwut. kon iblis dafa rëyoon rëy a wàcc di sukkal aadama wala mu di ko nuyu. li tax mu di ko nuyu mooy moom yàgg na fi ab diir, ba mu ñëwee ba léegi kenn du ko sukkal, kenn joxu ko cër, daf leen a fekk topp ci seen ginnaaw ba tey benn mbindeef ñëw ñoom ñëpp ñu bëgg koo jiital. loolu daal iblis mënu koo nangu, moo tax bi ñëpp wàccee sujjóot moom dafa lànk taxaw rek tiim leen. moo tax yoon yàlla wax na ko wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara. iblis dafa bañ ba noppi di rëy rëylu, kon wa kaana minal kaafiriina dafa bokk ca way bew ña. moom mii nag di iblis yàlla na ko uxruj minhaa mas'uuman madhuura, génnal àjjana. yàlla daal di génne iblis daal di koy dàq. iblis a ngay génn ñàkk na place bu neex ba mu nekkoon muy aljana, mu daan fa nekk dipp ba ko yàlla bindee ba tey, waaye ak rëyam rek moo ko fa jëlee. aadama nag bi ko yàlla bindee rek daf koo xamal lépp lu dee xam-xam rek yàlla daf ko koo xamal. wa allama aadama asmaa kullaha, lépp lu yàlla bindoon rek aadama bi mu juddoo rek dafa ñëw indaale xam-xamam. summa araduhum alal malaikati, waaye bi ko yàlla xamalee ba noppi it daf koo sant ngir mu xamalaat ko malaayika yi. kon malaayika yàgg ñu yàgg ci mbindee fi suñu borom yi yëpp taxutoon ñu am xam-xam ci li nga xam ne moom lay sunu borom bind. aadama nag bi mu ñëwee dafa ànd ak xam-xamam. yàlla daal di jox ndigal aadama ngir mu toog jàngal malaayika yi. fa xaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. aadama di jàngal malaayika yi lenn lu ci mu ne maa leen lii nangam lañ koy woowee, lii nangam la tudd, lii nangam lay jariñ, te moom bi mu ñëwee yàggul. bi ñu leen jàngalee rek ñoom liñ njëkk a wax rek mooy xaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa. ndeke malaayika yi ñoom dañoo jàppoon ne ñu am xam-xam lañ,
moo tax ba leen yàlla waxee ne dama bëgg a bind ay bindeef ñuy jaay xam-xam ndekete mbindeef mi sax bu ñëwee mooy dëpp xam-xam ñoom. yàlla jox ndigal Seydina Adama ngir mu xamal malaayika yi yaa Adama anbihum bi asmaihim falama anbahum bi asmaihim ba mu leen xamalee yooye nga xamante ni ne moom leen di xamal ba noppi yàlla daf leen wax ne alam aqul lakum inni ahlamu xayba samawati wal ardi xanaa waxuma leen woon ne lépp lu feeñ ak lu nëbbu man maay ki ko xam man yàlla maay xool ku ma soob ma xamal ko tey day Adama ñëw di gan ci seen biir daal leen di xamal mbir moomu. yàlla daal di koy jox ndigal nag ne ko yaa Adama uskun anta wa zawjukal janna demal nga duggi àjjana am na gan gu bees gu fa ñëw am na koo xam ne fa la nekkoon ca ñoom génne woon nañ ko mooy Iblis waxoon naa leen lam yakun mina saajidiina moom de bi ay moromam de sujjóot mi malaayka yi dafa lànk borom daal di koy wax ne ko maa manaaka allaa tasjuda is amartuka bi ma ne laa sujjóotal wax ko say morom lan moo tax say morom sujjóote sujjóotoo Iblis ne yàlla ana xayrun minhu jëmm ji nga may sujjóotloo maa ko gën ndax day xalaxta nii min naarin jàng ma bind ci safara wa xalaxta xoo min tiinin te moom day ci ban rek nga ko bind waaye moom day gënale gim jël sawara gënale ko ban du lum teg fu wér waaye daf ko neex rek mu jàpp ne sawara moom moo gën ban moo tax mu ne ko xalaxta nii min naar wa xalaxta xoo min tiin yàlla daal di koy génne àjjanaam ngir rëy rëylu gëm mi rëy rëylu yàlla toroxal na ko daal di koy génne fam nekkoon maa dafay dëkkal moroom mu ñu wax Adama kon yàlla la mu wax Iblis ak mooy uxruj minha mas'uuman madxuura yàlla daal di koy toroxal daal di wàññi dayoom suufeel ko bi mu ko waxee lool rek mu xam ne kon torox na waaye yàlla ku bari yërmande la ndax ñoom ñëpp ay jaamam lañ bi mu toroxalee Iblis teewut Iblis da ko xamal ne ko day man day yaa ma bind te nangul naa la sa mbind gi ma bind itam sab jaam laa dama laa mooy nag toroxal nga ma génne nga ma àjjana waaye day dama lay ñaan xaala mu daal di wax ne ansirni ilaa yawmi yub'asuun maa ngi lay ñaan nga def ma fi ma nekk fii ba ngay soxla sa dënd bi di ko tukkal muy àdduna bi kon Iblis bi ko yàlla toroxalee daf ko ñaan ne ko ansirni ilaa yawmi yub'asuun yàlla it di ko baax ne ko innaka minal munziriin bàyyi naa la fa ba booba ba xam loo nor ndekete ñaanam gi muy ñaan ngir des moo Iblis lenn rek a taxoon mu koy ñaan maa di wax borom ne ko fa bi ma axwaytanii bàyyi gi nga ma fi bàyyi day la aqudanna lahum siraatikal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an samaa'ilihim wala tajidu aksarahum saakiriin bàyyi gi nga ma fi bàyyi day danaa taxaw ci bunt bi nga xam ne moom nga rëdd ngir ñu fekk si la fi maanaam di jaamu la ma di leen gàllankoor ba lépp loo leen sant rek ñu lànk duñ ko def ndax bu boobaa ñu mel ne man loo leen defal ci xéwal itam duñ la ci sant moo tax doomu aadama saa yu xéwalam yi bare rek day daal di beew ndekete Iblis moom moo jaxasoog moom ca loolee moo tax sunu borom ne ko wastafsis man istataxta minhum bi sawtika may naa la nga ñoddi ku la neex nga mbaal ku la neex ci sa kàddu gi wax nañ ne kàddoom googu sunu borom wax nag mooy lu jëm ci xeetu musique tëgg lu jëm ci wàllu gitaar ak xalam ci am fo la lay yóbbee ndax Iblis moom moo cay dugal loxoom wa saarikhum fil amwaali wal awlaad yàlla jox ko ndigal ngir mu woo leen nga xam ne saa yu Iblis wootee kenn ku ci nekk fu Iblis woote rek danañu dem wuyu ji ko mu jaxasoog ñoom ci seen njaboot yi ci seen doom yi nga xam ne tey boo doon xool doom yi nga xamante ni ñoom ñoo judd ci farata si yàlla ak sunna Seydina Muhammad ñu néew la ñuy doon ci ay millions ngi nit mu ne ko itam jaxasoog ñoom ci seen alal nga xam ne saa yooyu fàggulu léwut dala koy yombalal da ciy dugal loxoom ba nga am ko ba mu bari ndax da koo ñaanoon yàlla waaye saa yoo nekk di liggéey bu lew rek day yaxal am nga ngir bëgg nga génn ca mu leen nag waxiduhum mu di leen dig rek moom saytaane di leen nax rek bu ko defee ñu nekk ci rek lépp lu am xeeb ko di yóotu lu gën a bari rek waaye nag wa maa yaxiduhum saytaan illaa xuruura yàlla daañuy xamal ne nag na ngeen xam ne bu boobaa loolee mu leen di jox lépp lum ci man di doon daf leen di nax rek
yàlla may na iblis waaye may na doomu aadama. Iblis nag génn na àjjana, aadamaa ngi ci biir ñaan na ñaan gi, yàlla nangul na ko ñaan gi. kon li des mooy mu fexe na dem pexee li kooku nga xam ne mooy aadama. ginnaaw aadama ma nga àjjana te iblis génne nañ ko àjjana tam bëgg ko yàqal, nu muy def ba yàqal ko. àjjana day dañoo wax ne ki nga xam ne moom la sunu borom dénk bunt ba mu yor ko mi ngi tudd Ridwaan. Ridwaan moo yor caabi àjjana ja, mooy gardien ba tekk ci bunt ba, kenn suñu faa dugg te amoo ndigal. waxoon naa leen ne yonent yàlla Idrissa day keroog ba mu bëggee dem dafa ñaanoon boromam boole kooku malaayika mu ñëw ci Ridwaan dugg génnaatul. Ridwaan moomee nag tey jii moom laa leen wax ne moo yor àjjana googee. Iblis bi mu toroxee ñaan yàlla loolee yàlla nangul ko ko. nu muy def ba jot ci aadama rek moo ko jaaxal, ndax sañ te dugg mukk ci biir àjjana dafa fekk kooku nga xamante ni ne mooy aadama. ndax malaayika yi xam nañ ko, xàmme nañ ko, ci seen biir la ne woon, génn nañ ko woon, sañatu faa dugg. waaye nag yàlla may na ko daraja. wax nañ ne toog na ci buntu àjjana lu toll ci 300 at ngir bëgg a jot ci aadama rek mu tëgg ko, ndax mënatu dugg mukk te aadama yi du génn ndax ma nga biir àjjana dëkk fa. kon aadama njëkkewut a dëkk àdduna waaye àjjana la njëkkoon a dëkk. nee nañ benn bis moom moomu di iblis ma nga toog ca buntu àjjana, am na ci njanaaw yi muy picc yu rafet yooyu nga xam ne wax nañ ne yu bari àjjana la. picc moomu day moo doon dox ba génn daat fay rombanteeg iblis. iblis tàmbali na liggéeyam ba, mooy saytaane gi nga xam ne moo nekk ci moom, daal di koy laaj ne ko waaw yow la kan? mu ne ko ana tayrun min tuyuril janna, man benn laa ci njanaaw yi dëkk biir àjjana. iblis daal di jooy daal ne ko maa yéemu ci yàlla, xoolal sa taar bi rek ak ni nga rafete, te sa taar bi ci dee rek ngay mujj, lépp loo gis mu rafet rek day mujj daal di dee. bi mu waxee lool picc moomu mu ne ko am na ci biir àjjana genn garab goo xam ne képp kuy wax ba lekk ca dootoo dee, dootoo màggat. mu ne ko garab googu moom nan laa def ba xam ko? bi ko picc mi waxee, iblis ne ko garab googu day xam naa fam nekk doo ko xam, waaye man de danaa ko xam, waaye nag mënumaa dugg ndax Ridwaan ma nekk ci bunt ba sëñ ma fa romb mukk di jàll. daan ne ko damaa bëggoon nga def am pexe ba yóbbaale ma. mi ngi koy wax picc moom nga xamante ni moo génne woon àjjana. picc ma ne ko man day sëñu ma laa dugal ndax amu fenn fu ma la jël ba dugal la ci biir, ndax Ridwaan ma ngi ci bunt ba. waaye nag am na fa benn mala bu ñu wax jaan, moom day boo ko gisee bind bu rafet la ko yàlla binde, defal ko mu tax lool amuti tànk te gaaw na lool, xaritu aadama la. moom foo ko fekk ma ngi ci wetu aadama. ndekki aadama bi mu nekkee ci biir àjjana mook jaan daw ñu tàqali ko, foo leen fekk rek ñooy dend. jaanit wax nañ ne moom dawul màtte, musta am dangar. bi mu nekkee àjjana booba jaan musta am dangar. bi mu ko waxee loolu picc mi bu mu duggee ca biir daal di waxtaan ak jaan jooju ne ko ndeke ñun dey sun taar bi yépp te dañu mujj ci faatu. àjjana ji li muy rëy rëy am na ci garab gu fi sunu borom def goo xamante ni ne mënuñoo xam gan garab la, waaye képp ku wax ba lekk ca dootoo faatu. mu ne ko noo def ba xam ko? mu ne ko dafa am jenn jëmm ju ma fekk ci bitti mu wax ma ko, waaye nag moom munta ñëw ndax amul ndigalal dugg. dama bëggoon nga dem wax ak moom ba xam dina mën a ñëw. ci la jaan daal di génn fekk iblis toog ci bunt ba, mu daal di waxtaan ak moom. iblis ne ko kon de danga may dugalaale ci biir, soo ma yóbboo su ma eggee dana la wan garab ga fa mu ne. ndekete iblis garab gi mu leen di wax yépp mooy garab gi yàlla waxoon aadama ne bu leen ko jage. fa kuula min xaysu situma wala taqraba haasihi sajara, bu leen jage gii la garab, ndax day bu ngeen ko lekkee fa tàkkunaa mina saalimiin, di ngeen bokk ci tooñkat yi. garab googee mu aaye aadama nag moom rek moom la iblis bëgg a jël wan leen ko ngir ñu lekk ko, te munta dugg ndax dañ koo génne. iblis waxtaan ak jaan joojee, jaan ji ne ko man day menn pexe mu la dugalee aw ma ko. mu ne ko xanaa xamu ne man yàlla may na ma su ma neexee soppeeku nu ma neex lay mel. léegi damay soppeeku ngelaw
nga log ma soo ma logee duggaaleeg man ci biir bu ko defee Ridwaan mën nga ko romb te du ko xam lii de boo ko defee man dinaa dugg ci biir. bi mu ko waxee loolu rek jaan ji daal di koy nangul loolu jaan ji daal di nga Iblis daal di def ngelaw dugg ci biir gémmiñ gi mu daal di batiku daal di dem ba egg ci Aadama nekk mu egg ci Aadama rek daal di koy yàbbi mu doonaat jëmm moom Iblis moo tax saytaane yàlla daf ko cëral nu ko neex mën na koo mel. bi mu demee daal di nuyoog Aadama xamul ne kii Iblis la. Adama bi Iblis ñëwee di ko nax xamu ko ndax yàlla daf ko waxoon da ngeen moytu saytaane ndax saytaane day seenub noonu la kon yàlla moom bu yàgg la moytuloo woon Adama Iblis Adama bis bu xamoon ne kii Iblis la du ko déglu ba di ko déggal Iblis bi mu yegsee daf ko wax ne ko man day seen taar bi ak seen xéwal yii laa bëggoon mu sax ndax yéen xam naa ne ñu bëgg a gudd fan ngeen saa yu ngeen demeen ba faatu ñeneen ñoo fi ñëw kon yéen bokkatu leen ñu ne ko loolu suñ bëggee gudd fan nu ñu def mu ne leen dafa am garab bu nekk ci biir nañ leen dem ma wan leen ko nekk te garab googee mu leen di wan mooy garab gi nga xamante ni ne moom la yàlla aaye woon Adama bi mu dikkee rek Adama daf ko xamal ne ko garab gi day sunu borom nee na bu ñu ko lekkee danañ bokk mina saalimiina ci tooñkat yi mu ne ko xam nga li tax sa borom di la ko aaye su ngeen ko lekkee seen nguur gi da ngeen ciy sax da ngeen di gudd fan lool te seen borom bëggul ngeen gudd fan loolu dong nga tax mu aaye leen ko dara taxut mu aaye leen ko lulu illa an takuna malakayni aw takuna minal xaalidiin di rek a tax de ne ko ma nahakuma rabbukuma an haasihi sajara illa an takuna malakayni Adama daal tàmbalee gëm li ko Iblis wax Iblis daal di jooy mel na dafa yërëm Adama ngir yéene ko fan wu gudd Awa itam daal di teel a nangu Awa bi mu jëlee loxo bi rek jàpp garab gi naka mu rocc ko rek garab gi daa génne deret daal di sex daal di jàllale moom Hawa Adama daal di fàq rek daal di sex wax nañ ne ginnaaw bi nga xam ne Awa fàq na garab googu mu génne deret la ko yàlla ne ko bis naka tey de danaa la defal foo toll di génne deret yaag sa njaboot ku bokk ci yow rek moo waral ñu wax ne jigéen saa yu demee ba am weer rek daal di gis baax li ko waral mooy seen maam Awa moomee moo demoon dagg garab ga ba garab ga génne deret Adama moom ba mu fàqoon da ko lekk rek waaye jàllalewu ko biñ defee lii rek diirub lañu nekk àjjana ñoom mosuñoo gis seeni awra ñoom ñooñu waaye keroog bañ fàqee garab ga rek la leen yàlla sutura woon yëpp dafa naaw ñu daal di rus nag daal di daw tasaaroo ñoom ñaar xam ne gàcce dal na leen yàqule nañ ndax fa dallahuma bi xuruurin Iblis daf leen a war di leen nax falama saaxa sajara badat lahuma sawatuhuma wattafixaa yaxsifaani alayhima min waraxil janna ñu daal di def taati neen daal di daw jël ay xob di ko taf ci seen yaram bi ñu daal di dégg kàddu gi wax ca kaw wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkal sajara ñu dégg kàddu yàlla gi mu naan xanaa aayewuma leen woon ne bu leen laal garab gi waxul lakuma xanaa waxuma leen woon ne inna saytaane lakuma xaddawun mubiin biñ déggee kàddu gi di wax rek dañoo tiit kàddu gi naan waxoon naa leen bu leen lekk garab gi de te waxoon naa leen na ngeen moytandiku Iblis de Iblis day seenum noonu la Iblis day xaqataay daal di génn bàyyi leen fa ñu daal di daw laqatu ci garab yi yàlla daal di leen di wàcce daal ne leen fi mu leen yéegaloon muy àjjana génn fa seenum noon di Iblis waxoon leen na ngeen ko moytandiku loolee ma leen waxoon ngeen lànk defu leen ko mu dikk wax ba yàqal leen yéen itam génn leen comme ni ma ko génne daal di wàcce Adama ak Awa wax nañ ne Adama ak Awa bi leen yàlla cëppeelee ma ngi leen cëppeel ci réew mu ñu wax Inde
ñu taxaw ñoom ñaar ci ay doj wax nañ ne taxaw nañ fa lu toll ci téeméeri at yoo xam ne dañ doon jooy déggante wuñ di tàllal seen loxo rek naan rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasiriin di tuub rek te kàddu yooyu ñu doon tuub yàlla leen ko xamal ñu nekk di ko ñaan lu toll ci ay téeméeri at yàlla door leen door a jéggal ne leen nag waaye àjjana moom dootu leen fi ñëwaat lu dul da ngeen def lu leen fi indi kon dëkk leen foofu ci àdduna ginnaaw ba mu fa jëlee seeni morom kon yéen a fi nekk fa ngeen di rawante nag mooy seen jëf képp ku jëf lu ma la yéegale waat ci àjjana dana la yéegal waaye ku jëfut lu ma la yéegale ci àjjana dana la booleeg iblis moomee nga xamante ni ne ba ma ko woowee dafa lànkoon. ndax iblis bi mu waxee ak boromam daf na ko dey boo ma bàyyee naa leen ñëwal wet gu nekk luñ dugg rek ma yàq ko moo tax lépp lu waay dugg rek iblis àndu ca yàlla da koy xamal ne kon la man tabi'aka minhum gis nga sa woote boobu ngay woote dinaa xelal jaam ñëpp danaa yónni ci ñoom ay ndaw danaa leen yee danaa rëddu yoone leen jaar leen fi naa leen wax képp ku ca jaar boo egsee la ma lay defal daal di dig ñii tëkku ñii daan ne ko la man tabi'aka minhum képp ku nooy bopp ba topp la am la àndal jahannama giñ naa ne danaa ko feesal jahannama te ñooñee nag weesuwul ñu dul nit ak jinne iblis am na liggéey kon moom dootul faatu mukk li fi ak yàlla taxuñu ab déndam day fas yéene jaxasoo ak ñun nekk ak ñun lépp luñ dugg rek mu dugg ci ak ñun jekk-jekkalal ñu ko ba mu rafet ñu ànd ko ak moom aadama nag moom wàcc na léegi mi ngi ci àdduna fas yéene nag liggéey lu ko yéegalaat ca aljana kon aadama wàcc na mi ngi ci suuf war a nag liggéey loo xam ne moo koy delloowaat ci àjjana yàlla nangu na tuubam googee jéggal na ko waaye nag du ko yéegalaat mukk dul ne dafa jëf lu ko fay yóbboo fii la ñuy yamale suñu jotaay bi ci Seydina Adama ngeen doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM 103.5 yàlla mi borom jàmm te am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf